أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وسلم والله mbokk yi nga xam ne yéen a ngi jàkkaarloo ñun duñu seetaan ci seen site bii di Al Mouhty TV ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp den balu àq den bal àq mu mel ni bala ñuy sori ci waxtaan wi ñi ngi jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci site bi ñoom ñëpp di ci beral nag ak ndokkeel ak jaajëf Cheikh Abdou ndax wax dëgg yàlla boobu ba léegi mi ngi ñuy woo di soññee lu mel nii li day wane ne rek li alxuraan di wax ni in uridu illa al islaaha mastataatu islaax rek lañ ci jublu defaraat maanaam da yàqu su waaye lu baax rek lañ ci jublu kon ak gën a tasaare jikkoy gaañu baax ñi ngir ñu man cee roye ngir tënk nag mooy ki ñuy waxtaane mooy al Cheikh Ibrahima Faty borom Daaru Mouhty al Cheikh Ibrahima Faty borom Daaru Mouhty ginnaaw bi ñu ëpp ci ñun xamee lan mooy nasabam askanam ci wàllu waajuram wu góor ak waajuram wu jigéen te xam gi gën a gàtt mooy xam nañu ne sëñ Mor Anta Sali mooy waajuram wu góor soxna Faty Issa mooy waajuram wu jigéen dafay aaju ñu xam ban dawr ban rôle la suyee ci yoonu murit waaye ban rôle la suyee ci kanam digganteem ak sëriñ bi xam nga sëriñ bi dafay jëmm joo xam ne sunu borom tabaaraka wa taala moom moo soxla jamono ju ne ay jëmm yoo xam ne dañuy yeesalaat diine ji te yonent bi alayhi salaatu salaam waxan ca xadis bu wér di wax ne suñu borom dana yebal bépp téeméeri at man yu jaddidu laha diinaha képp koo xam ne mooy yeesal diine ji moom bi mu ñëwee sax wax na ko ndax nee na lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu di wane ne li yitteem mooy yeesal diine nag dafa am ay charte pour kii bëgg kii nekk mu jaddid am na ay charte moom la imam Suyuti doon wax ca téere mu ne wa chartu fi zaaka an tansil mi'a wa huwa ala xayaatihi bayna al fi'a yushaaru bil ilmi ila maqaamihi wa yansuru sunnata fi kalaamihi wax ju gudd la kon kiy bëgg a yeesal diine mënta ñàkk muy boroom xam-xam boo xam ne sunu Yonent bi alayhi salaatu salaam da koy peeg waaye nag mënta ñàkkit ku koy jàppale ci mbir ma koo koy jàppale ci mbir ma nag bi ñu xoolee ci histoire Sénégal xool ci histoire mouridisme dañ cee gisul kenn ku nga xam ne xamees na ko ci ku dul Cheikh Ibrahima Faty loolu jiit na suñu gëstu jiit na suñu xam ndax boo demee sëriñ Moussa Ka ma ngi koy wax ne ko bu dem Moussa mu dem Haaruna kon day wane ne kon iqraan ba muy lëkkale googu ñuy jiite woon sax defoon nañ ko xamoon nañ ne maanaam Sëriñ Tuubaa li mu bëgg am na ku jóg ngir jàppale ko ci te kooku mooy kan mooy Cheikh Ibrahima Faty Cheikh Ibrahima Faty moomu nag fi mu ganee àdduna ci diggante ñaari waajur yu tedd yooyu mu wax léegi muy soxna Faty Issa ak sëñ Mor Anta Sali nga xam ne soxna Faty Issa bu ñu xooloon silsilaam rek dañu fekk muy silsila boo xam ne silsila bu ay wali yu di bàyyikoo la bokk ndax càlla la goo xam ne néegu alquran la càlla la goo xam ne néegu xam-xam la càlla la goo xam ne néegu jaamu yàlla la foofu la bokk nga ñëwati ci côté waajuramu góor muy sëñ Mor Anta Sali fekk fa loolu kon day mel ni kon mi ngi soqi ko ci càlla la googu waaye nag am lu am solo lu ci am mooy xam nga sëriñ bi ci nekku sëñ Mor Anta Sali demoon na ba yëg ne moom li mu bëgg bala ko mën a am dëgg faaw mu sori mu génn waaye teggin nag mayu ko woon nag mu won ginnaaw sëñ Mor Anta Sali di nekk ci leneen moo tax sëñ Mor Anta Sali bi mu demee ba xam loolu mu xamal ko ne ko da ngay toog soxna Faty bu amee gan ga bu fekkente ne góor la kooku moo lay jàppale sab liggéey te li ngay wuti jàpp ne da nga ko am ndax teeloon naa nemmi ko sëñ Tuubaa loolu ndax ulamaaw tasawuf dafa am lu ñuy wax naxd wala nuxóot noo ko tuddee baax na mooy bu ñu toll ci wut yàlla dafa am foo xam ne bu ñu fa tollee seenu tuxu day bari ndax dafa am lu leen di woo ci wet gu ne jamono jooju nag sëriñ Moussa nett lañu ko sax borom xam yu bari nett na ko ñu ne bi sëñ soxna Faty Issa li mu àndaloon bi mu ganee àdduna di góor ci la ko xamal ne ko nag sab liggéeykat mel na ni boo ci duggee da nga ci am ndam ndax listixaar ga jàpp na ndax loolu la ñuy wax tafaul lislaam dafa nangu tafaul muy gaat nga bu baax a baax yonent bi alayhi salaatu salaam boo demee ci histoire dafay am lu bare bare lu ñu marqué li ñuy wax tafaul gaat nga mbir kon ci la sëñ Mor Anta Sali sukkandiku xamal ko ne ko kon yow li ngay wuti da nga ko am kon loolu doy na sëkk ci ne kon kii am na lu mu doon xaar ci moom
kon moom ku ñu war a préparer la ku ñu war a defar la ku ñu war a pare ci moom la ngir mu mën a accomplir maanaam mu mën a àggale message su Cheikh Ibrahima Faty sëñ Touba boobule. loolu moo tax mu daal di koy teel a sëŋe gis nga mun jiyaatu sapan mu daal di koy bind ay ñaari juróom-ñaar muy noonu ñu koy bind aaya yi daal di koy xar perma yónnee ko soxna Faty Issa wax ko ne nañ ko takkal gan gi ci biir. loolu day wane ne moom kon sëñ bi teel naa pare ci moom njëkk ci saytaane pour sëŋe ko loolu nag lu yomb ba dégg la ndax sëriñ bi li mu bëgg mënta ñàkk ko ci jàppale te ki ko ci war a jàppale itam ku mu waajal la te moom doy na ko ci te waajuram jox na ko ci ndigal loolu moo tax mu daal di koy waajal waajtaay woowu loolu itam lu mat di bàyyi xel ci histoire la. bi mu ko waajalee bi mu tollee ci jàng ak ba ni mu demee jàng ci yenn borom xam-xam yi ba ni mu dikkawaate ci loxol sëriñ bi moom Cheikh Ibrahima Faty ba sëriñ bi noppi ci moom foofu dafa am beneen kii ndax Sëñ Mor Anta Sali dafa nelaw Sëñ Mor Anta Sali nelawee soxna Faty keroo gis nga miraas manam ke def dafa daal di jël lay wàllam xëy nañ ko tudde taxaaru ci sax ci ñenn ñi jàngale miraas dafa jël wàllam ak wàllu Cheikh Ibrahima Faty ne moom joxewaat nañ ko àddiya li tax sax loolu mooy sëriñ bi ci boppam dafa wax ne moom miraas mi li muy bari téere bi la soxla ak Ibrahima Faty kon moom bàyyi woon na xel loola léegi soxna Faty bi mu joxewaatee loolu soxna Faty bi mu joxewaatee sëñ bi loolu sëñ bi boole àddiya yooyu ñu ko jox ci miraas mi ak lañ ko ci joxaat daal di koy yónnee Mauritanie mu joxe ko sarax ko naar yi loolu sëñ Moussa Ka wax nañu ko loolu te ba tey ci bunti waajtaay la bokk kon ku teel a taqoo ak moom la ku ko teel a bàyyiloo xel ci ne ko liggéey bi muy bëgg a def mënta ñàkk ko ci jàppale la loolu moo tax nag diiru nga xam ne Sëñ Mor Anta Sali nelaw na mu nekk ci ginnaawam nekkiinu nit ak sëriñam ba ni nga xamee ne noonu lañ demee Ndar ndax bi ñu jógee te sëñ bi di wax fa jultu baynal ulama wal awliya jooju mu doon wax toll na sëñ bi jamono joo xam ne boroom xam-xam yu bari fii dem na fa ñoom siyaare seeni ñi ci faatu mu siyaare seeni armeel seeni bàmmeel ñi ciy dund mujj saafuwanteeg ñoom boobu rasulullah sallallahu alayhi wasallam doon xeñtu noonu sax moo ko yóbbu Ndar ci sëñ askamara bi mu demee borom daaru la àndal waaye bi mu fa demee wirdu xaadir la doon jëli wirdu xaadir yàlla doon mu demee diir ba mu fa def sëriñ bi dem na ba gis ne li mu fi bëggoon a def ci waxtu mi ngi koy bëgg a ëpp te jotul ci wirdu bi ci lay diisoog borom daaru ñu ne daf ko wax ne ko dafa bëggoon daal moom mu jaar ni dugg jaar ci biir kii bi rek jéggi biir géej gi dem Mauritanie benn yoon comme Ndar ak Mauritanie dañoo frontière mu ne dafa bëgg a jaar foofu rek jéggi dem Mauritanie Cheikh Faty suyee foofu lu am solo mooy waxtaan ak moom waxtaanu nit ak nit xamal ko ne ko donte at ya néew na li ngay wuti da nga ko am waaye nag moom lii gis-gisam mooy ñu delluwaat ba ca njaboot ga mu di waajaat gis nga kon sëriñ bi bu jaaroon noonu Mauritanie dem rek mën naa am ñun dégg lañ ciy am kon ki ñu ko delloo si waatal bañ mën cee jariñu ñun ñëpp tabaarkalla alhamdulilah rabbil aalamiin ku yooyu ak cant la gis nga bi ñu xëyee sax ca fajar ga ci la ko sëñ askamara jox wirdu xaadir ne ko yaay juróom-ñetteel bi nit boo xam ne jox naa leen wirdu wi joxaale ko sirru ba jox ko mbalaanum Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ma mbalaan ma ci la woo sëñ daam Abdourahman mu koy ñawloo mu ñaw ko puso bu ne mu ñawee ko saaru alquran mu daal di jël xëy na daggit yaag yéen cër kii daal di jël mbalaan ma mayee ko jël daggit yi jox ko defe naa sëñ daam mbuma mu jox ko maam Cheikh Anta waaye daal di jël wirdu wa far rafaatale ko borom Daaru Muxti ndax moom li mu soxla ba léegi saa yu nekk ko jëyi ba mu xool ko rek day mel ni am na lu ëpp loolu lu mu gis loolu moo tax sëñ daam mu may ko la des ca mbalaanu Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ma maam Cheikh Anta mu jox ko mbum ma wirdo mu jox ko Cheikh Ibrahima Faty waaye xelam ak bëtam ak xolam lépp moom li mu tege mooy ardul bayadin mooy Mauritanie ndax booba gis na ne mooy ardul awliya waaye rakkam jiitam ndax nit ay at dana néew waaye xel xam na ne mu delluwaat ba waajaat gën a agsi ci njaboot ga itam wàññi wu ci dara loolu moo sabab ñu dellu siwaat nag jóge Ndar dellu siwaat bi ñu dellu siwaat itam diggante bi ñu fi def itam ci la ñool jooju daal di tàmbali tubaab bi gisee nii ceddo yi gisee nii nga xam ne sëriñ bi li arab yi di wax baynal mitraqati wa sandaan mën nañ ne ci zaahir foofu la nekk diggante martu ak dékk ndax tubaab yaa ngi yëngal fii ceddo yaa ngi yëngal fii te kenn ku nekk li nga bëgg mooy gàllankoor ab liggéeyam moroomi sëriñam yi nga xam ne xëy na moom li muy woote bokkut ak li ñuy dund ñu ngi fi léegi nag foofu itam borom Daaru Muxti suywaat fi lu am solo mooy ànd ak moom ci lépp rek ànd ak moom ci lépp ndekete loolu kon
sëriñ bi moom xam suñu borom xamalal na ko ne ko dana am xayba moom dana tukki bu yàgg boo xam ne mbër mu ñu waajal ba lañ soxla ci moom lépp nekk ca du tiit du raf xam-xam ba mate ko ngor ga mate ko njullit ga mate ko kooku nit ku mel noonu ñu insaan kaamil rek moo ko mën a wuutu ndax sëriñ bi yan bi diis na sëriñ Mor Anta Sali sëriñu jàngalekat la woon am na ñu baree bare ñu ko nawoon ci xam-xam mais sëriñ bi nag woote na yoonu tarbiya te yoonu tarbiya mu woote am na ñu wuyu si waaye taxu koo bari lool sëriñ bi ñaari leer ku mel ni Cheikh Mouhamadul Moustapha Cheikh Mouhamadul Fadil ñi ngi fi lenn ci dëkkandooy biir kër gi ñi ngi fi te sëriñ bi moom jàpp na aw yoon digganteem ak boroom pour liggéey li boroomam comme dañuy gàttal foofu nag boo dee xool ci xoolu kuy jàngat histoire ki nga xam ne moo koy war a wuutu dina doon n'importe qui kooku mooy Cheikh Ibrahima Faty borom Daaru Muxti mu wuutu ko nag wuutin wu rafet woo xam ne ñi fi mat a jàngal na leen ñi fi mat a tarbiya na leen loolu seeres mbay dàgg naari gànnaari ci boppam ñoo ñëw doon na rabbal muridina wa aqra al banina al askiya innu jaba tilka sinina ñoom ñoo kañ Cheikh Ibrahima Faty daal ne moom de diiru magam ji wan ko ginnaaw tukki yar na taalibe yi jàngal fi ñi fi mat a jàngal li ko fi war lépp def na ko loolu fekkante nit ku ñuul moo ko seere ci moom baax na bu fekkante mbokkum deretam moo ko seere ci moom baax na bu fekkante ne keneen ko mais nag ki ko seere ci moom nit ñu weex ñoo xam dañ doon ñëw gisoon sëriñ bi démb gis mbiram tey ñoo mujj ne ko rabbal muridina wa aqra al banina al askiya innu jaba tilka sinina kon loolu di lu am solo loo xam ne histoire fàttewu ko waaye itam mu nekk jëmm joo xam ne bi sëriñ bi nekkee ci tukki bi xam ngeen ne tolof yu bari jànkonte na ak moom ci ay xeeti suuf ay xeeti fu ñu nawet ay xeeti njaboot gi ay xeeti tawat comme ni ko ñu bari ci yéen dégg ci histoire te bëggut njabootu sëriñ bi dara sikk ci bëggut njabootu sëriñ bi genn lompañ am ci ba sëñ Saliou sax doon na nettali xisa bi ci ñu bari ci yéen niñ ko déggee bi nga xamee ne fanaanal na njabootu sëriñ bi ci biir am sàq moom fanaan ci buntu sàq ma ndax lan ngir jublu leen sécuriser jublu leen aar ci jamono jooju am na sax jamono joo xam ne dem na ba borom Daaru Muxti bayukaay jafe ci moom mu waxtaan ak lenn ci ay bokk ñu ne ko daal fenn fi nekk fu ñu la mën a bàyyi nga bay fa muy fi ñox mbay dee mu xam ne ndeem suuf la rek day te dana dékkum ndox moom tawxiitam àgg na ci xamul mbay dee xamul mbay dund na dem bay fa lu mu dundal njabootu sëñ Tuubaa gi kon moom foofu la tawxiitam nekkoon mu nekk jëmm joo xam ne itam diiru nga xam ne sëriñ baa ngi ci géej gi nekk ci tukkeem bu sell boobu tarbiya na ñu fi mat a tarbiya noonu ma ko waxee léegi waaye nag tarbiya bi ruux ndax tarbiya day ay façon tarbiya bil xaal dafa am bil maqaal am waaye moom tarbiya yépp la doon def ndax sëriñ bi moo ko ci joxoon digal te lii ma lay wax nii ak nii mu demee nii booba ay atam bariwut wuutu jàmbaar ju toll noonu ci njaboot ci liggéey bu toll noonu booba ay atam bariwut moom itam mu wuutoo ci circonstance yu mat a jàngat ndax sëriñ bi nga xam ne moo doon taal bi tubaab bi ne ko taal bi du fi tàkkee ceddo yi ne ko taal bi du fi tàkkee moroomi sëriñam yi nga xam ne xamuñu li muy woote ne ko taal bi du fi tàkkee sëriñ boobu jël nañ ko yóbbu nañ ko géej léegi nag ki mu fi bàyyi nag mu fas yéene suuxat taal boobu mu fas yéene samb taal boobu fas yéene taal boobu bañ a fay kooku itam xam ngeen ne wax dëgg yàlla am na fit am na xam-xam am na jagle waaye am na dëggu waaye xam na ko bàyyee taal bi kan la muy Cheikh Ahmadou Bamba kon dañuy wax ne Cheikh Ibrahima Faty foofu mën nañ fee royee ci moom courage maanaam mooy xam li nga bëgg mën nañ fee royee ci moom pas ak pasteef kon kooku mooy Cheikh Ibrahima Faty bi nga xamee ne nag sëriñ bi mi ngi ci biir géej gi daawuñu umpante ndax seen mbir baatin la luñ fi war a def rek wala lu nga xam ne bu fi sëriñ bi teewoon dana ko taxawe rek Cheikh Ibrahima Faty taxawe na ko la koy xamal mooy bi mu ñibbisee la mu ko wax xam nga ne ko nga dénk sa kër wala saw yoon juróom-ñaari at nga dénk ko nit dikk la nga ko dénkoon dara manqué wu ca loolu beneen affaire la may jëlale aw yoon waaye yow sa kër nii rek tey boo ko dénkan nit juróom-ñaari weer waxuma juróom-ñaari at juróom-ñaari weer dem boo dikkee da nga fa fekk loo xam ne xëy na mën na la koo defal te fekk defalu la ko waaye du bañ a defal waaye ak ñàkk xam la loolu itam mat naa suuraale bi nga xamee ne borom Daaru Muxti ci xiyaal ci misaal nii rek bi sëriñ bii dem man nga wax ne yoonu murit dafa tolloon ci perantal buy door a juddu bi mu demee bay door a jàng dox waajuram nekkatu fi dem
mooy sëriñ bi nga xam ne moo sosoon yoon wi nekkatu fi dem na léegi kon moom moo ko teete moo ko taxaw ba li war a nekk ci moom lépp nekk ci moom kooku mooy Cheikh Ibrahima Faty bi nga xamee ne sëriñ bi ñëw na nag ca dingate ga ca dal ga rafut yëngutuwut dafa toog ba mu woo ko mu dajeeg moom mu wax ko lam ko wax sëriñ bi nee nañ sëriñ bi ne ko ndax yow boo demoon ma toog est-ce que danaa ko mane nii loolu wax nañ ko kon loolu day wane ne seeru su rafet la ci liñ ko doon defloo kon dénkaane la dara ki yenn nettalikat yi sax dañuy wax ne la mu ko dénkoon da koy dénk di ko jox ba jox ko sax desitu suukar ak desitu attaaya boo xam ne sëriñ bi da koo bàyyi woon ci bagage mu xamal ko ne ko loolee mi ngi nii loolu nettalikat yi nettali nañ ko waaye li ëpp solo mooy tarbiya ruux gi nga xam ne jaaral na ko fi def na ko fi li mu ko defaral ci ay nit bi nga xamee ne loolu sax wax nañ ne moo tax sëriñ bi mu ñëwee mu jox Cheikh Ibra Faty digal ne ko yow koo bëgg a defarate ba seexal ko fekk si naa la ci xam nga jëmmi baatub seexal jël nit tofal ko mbooloo kooku sëriñ bi moo ko daa def sëriñ bi lañ ko xamee woon waaye bi mu gisee ne Cheikh Ibra Faty mi mat na lam doon lañ ko doon doyee mat na ko mu jël secret mën a defar nit ba tofal ko mbooloo jox ko Cheikh Ibra Faty muy defar ba ci la defar juróom-ñetti fukki seex yooyu ngay gis ak nangam yooyu ñuy wax kon loolu itam wàccuwaayu Cheikh Ibrahima Faty la waaye Cheikh Ibrahima Faty itam nekkan jàmbaar joo xam ne maanaam diina jëmu ko bu ma waxee diina jëmu ko mooy fenn fu ne la fa war rek la fay def ndax boo seetloo bi nga xamee ne sëriñ bi ñëw na ba ñëw Daaru Manaan Daaru Salaam la njëkke maam Cheikh Anta def ci moom ngan gu réy googu mu def ci moom ba ni mu jógee Daaru Salaam ba ñëw Daaru Manaan diirub lam fa am li ñu mën a wax ci nganale ci zahir bis bu set Cheikh Ibra Faty suñu borom dénk na ko ay àndandooy taalibe yoo xam ne ñu wax waa njoppam ñoo xam ne am na ci koo xam ne nee nañ xàbboon bi muy joxee par bis dafay wax Cheikh Ibra Faty ne ko fii ba weer wi del si demen lu fekk ku baax kaa ngi fi buum gi ma yeewoon nag wi rek laa soxla waaw nga xam ne loolu moom ndimbal la waaye yàlla dimbali ko itam diirub sëriñ bi ñibbisi ba nekk Daaru Manaan ba ni ñu ko fi jëlee mu demaat Ceyeen gis nga ko Cheikh Ibra Faty nekk ca mbir moom amul nag yëfi boppam diggante boobu amul nag yëfi boppam ndax li tax amul yëfi boppam mooy moom pour moom ku doon liggéeyal sëriñ bi la rek sañ ci tub dëkk sañ ci tub kër jéemu tawut lenn moom daal yenoon nañ ko yen boo xam ne mooy la sëriñ bi yenoon daal da ko koo dénk mu teel ko mu dem liggéey te waxut ne ko indi la ma la dénkoon loolu tax jéemut a taxawal kër jéemut a taxawal dëkk jéemut a taxawal ba ni mu demee ci yéen ba ni mu jógee ci yéen 1912 bay dem njaareem ci la door a bind lettre nag sëñ Amsatu Jaxate ni ngeen ko xamee jox ko ne ko demal fekk ko Mbàkke Kajoor jox ko ne ko na sañc ab dëkk te tudde ko Daarul Muxti daa di wax ña fa nekkoon ne leen tur woowu nag li tax ma tuddee ko Daarul Muxti làmbatuwuma ko mooy al Muxti mooy aji joxe xéewal ji nga xam ne du jeexal te kum jox du la ñax loolu mooy al Muxti moo tax benn naaru gànnaar di ko doon ko way ne al huda wan nada wa xusnu sifaati naala minha muraaduhu Ibra Faty mu wax ne njub ak rafet jikko ak tabe bu doon magasin Cheikh Ibra Faty dafa yor caabi ji kon loolu day wane ne Cheikh Ibra Faty mii kët ku ñu defar la loolu moo tax bi mu sañcee Daaru Muxti itam taxul mu tekki laxasaayam ana lu muy def mooy bu nawet ñëwee mu ànd ak ñëpp dem ca tool yi bu mbay mi ñoree mu yóbbu njaareem wala jamono yi fa mu fekk sëriñ ba yóbbu ko ndax moom la ko sëriñ bi bàyyee woon muy dundal njaboot gi ba léegi laxasaay googu tekkiwu ko loolu moo tax diirub sëriñ bi nekk njaareem ay mbaam yu ak giléem yu def cëf ka lañ daa jële fii ci Daaru Muxti ba ni mu nekkee Sikkoori ba ni mu nekkee Koso doon ko jël di ko yóbbu fan fële di njaareem di ko jox ku baaxee addiye am rëbb sax kazalika maanaam lépp luy xam ne itteel na sëriñ bi borom Daaru Muxti maa ngi koy dab bànneexam loolu nag moom la tasaw di wax taxarri li nga xam ne boo ko defee dana neex sa kilifa kon moom la waaye nag mu àndoon ak itam ak dal yëngu bi li muy rëy borom Daaru Muxti dana tekk loolu itam jikko ju mat a jàngat la lu mbir rëy du la déranger mun a tekk kon kooku mooy a Cheikh Ibrahima Faty borom Daaru Muxti diggante bi nga xamee ne nag sanc na Daaru Muxti ba loolu lépp génn liggéey ak jaamu yàlla bi nga xamee ne ñibbisiwaat na fii nag génnaatut xanaa sëriñ bi soxla ko njaareem rek woo ko yu demee noonu loolu rek mooy tax muy génn te
li lay xamal ne borom daaru sëriñ bi doyloo woon na ko sababu tukki yoonu géej bi sababu zaahir bi ndax sababu baatin moom beneen mbir la waaye sababu zaahir bi te mooy lettre ba ñuy jokkalante digganteem ak tubaab bi foofu rek doy na sëkk ci histoire ñu marqué ko wane ne kii di nitu neen ndax bi nga xamee ne sëriñ Tuubaa bind na lettre bi lettre arabe la wane ne nañ ko yóbbu jox ko ka nekk Ndar di kilifa tubaab ba ne foofu boobu Ndar taxu koo jege ndax oto amul fas nga daa war wala nga dox sa tànk benn bi ci des tubaab bi raglu na raglu goo xam ne tubaab ak africain ci jamono jooju nit ku ñuul seen jokkalante demul woon noonu ñaari ba itam tàngoor yu fi jaar température bi fi jaar tax na moom diggante sëriñ bi ak tubaab bi daa mel ni jàmm nekku fi kon itam fit dëgg mooy mën a jëlee fii daal yóbbu ko foofu waaye borom Daaru Muxti bi ko sëriñ bi joxee lettre bi mu ne ko boo ma ko joxee naa ko teg seen loxo ba mu demee dafa fekk waxtu woo xam ne dañuy pause tubaab bi day pause wax nañu ne loolu sax moo tax mu guddee ci histoire ndax xam nga ba dafa xëy di dox ba waxtu woo xam ne tubaab bi wàcc na ci bëccëg gi ñu pause war a gont su 3 heures mun leen dey ci sëriñ ba laa jóge Mbàkke Bari laa jóge sëriñ bi moo ma jox lettre bi wane ne naa ko jox tubaab bi ñu xamal ko ne ko nag tubaab bi nag du jokkalanteeg loxo nit ku ñuul léegi daal lii man mooy da nga koy jox interprète bi bu ñëwee moom mu jox ko borom daal mu tontu lu am solo ci at yu néew yi sama loxo ak loxo mbaa ma delloo lettre bi gis nga fit sama loxo ak loxo mbaa ma delloo lettre bi ñu ne ko waa léegi ni ngay def mooy da ngay bàyyi moom kon bu gontusee bu ngoonee am na pool yu ñu teg noonu ci kaw taabal bi moom tubaab bi dañoo xaw a mel ni ku xaw a xeeb nit ñuul ñi léegi ci pool bi nga koy teg léegi tubaab bi jël ko moom sëriñ bi ne leen déedéet moom kay main à main loxo ak loxo yaddan bi yaddan rek damay tàllal kay mu tàllal ma teg ci wa ilaa ma delloo lettre bi loolu mooy am ci 3 heures bi tubaab bi gontusee wax ne tubaab bi sax di wax ne kii moom xanaa mooy ki ñu doon woo mu ne ko ñu ne ko déet kii rakkam la loolu du lu am solo loo xam ne histoire du ko fàtte ci jamono parce que circonstance dafa am solo ci mbir mu ne jamono jëm xew da cee mat di bàyyi xel kon borom Daaru Muxti ci loolu la nekk ba yàlla dogal nag mu am ndigalul ñëkk Daaru Muxti sanc ko def fi dund gu am solo ànd ak njabootam googu dund fi dundin wu am solo ba suñu borom dogal nag sëriñ bi wuji boromam masalan dellu ca ngërëmi boromam ye mooy Cheikh Ahmad Bamba Mawlana Allah nafana Allah bi barakaat yi ba mu demee def na ci fulla ndax bi nga xamee ne Cheikh Mouhamadou Moustapha yu nee na ndaw wax ko ne ko neel borom daaru sa baay Cerno ne ko nañ daje Touba moom xamoon na ne ak dajeeg moom Touba mooy sëriñ bi génn na àdduna ndax sëriñ bi am na lu mu ko junjoon wax nañ ne ba fii ñi nga xam ne fi lañ denc sëñ bi sax bis sëñ bi mas na ko junj borom Daaru Muxti bis sëñ bi mas na ko junj ba mu dikkee ndaw li bi mu jaaree fii ndaw dem ndindi woo sëñ Fallou moom itam sëñ Fallou ndindi la ko fekk Cheikh Mouhamadou Bassir moom foofa la ko fekk njaareem Cheikh Mouhamadou Bassir daal ne sëñ Mourou Moustapha yow toogal bul dem man ma dem sëñ Mourou Moustapha demut ca denc ma waaye foofu li ma fi itteel mooy bi nga xamee ne ñoom kilifa yooyu daje nañ ba sëñ Mbàkke bu sa ñëw bañ taxaw ko ca guddi ga nga xam ne dañoo noppi rek parce que julli fajar borom Daaru Muxti da caa wax ju am solo ba pare nag naab leen delloo leen ci yàlla ñoom ñëpp ni ñu baaxoo waare nga xam ne bi ñuy xëtaat fii di àggaat njaareem wax nañ ne tisbaar jege na ba ñu àggee kenn ku ne mu wax fa nga war a nekk la nga war a def en tant que kilifa ndax moo ci mag léegi def lépp daal dina ñam mën a waxal mu leen nag maa ngi dellu Daaru Muxti maanaam di bëgg a wax ne duutuma wax xëy na ñi koy tekki ñoo ko tekki noonu waaye loolu lay tekki ndax bu nee maa ngi dellu Daaru Muxti ci mag moo xam ne mooy seen kilifa ñoom ñëpp léegi ndax bu dee ci zaahir moo leen mag bu dee ci baatin itam moom la sëñ bi dénkan yëf yi loolu mooy duutuma wax kenn salaamaaleykum maaleykum salaam rek laay wax mooy kon maay mag ci yëf yi léegi maa ngi toog Daaru Muxti loolu moo sax bu dara masaa la ñu ñëw Daaru Muxti mu lijjanti luñ masaa war a wax mu ñëw Daaru Muxti mu wax ak ñoom kon mat googu la ko yàlla dénkoon moom itam mu nekk Daaru Muxti di jaamu yàlla nekk ci noonu yar ak njabootam ay doomam yu mag lu mel ni damay bañ a lim waaye doomam yu mag njaboot yëpp rek yar leen ala siraatil mustaqim ci jàngal leen jaar leen fan leen war a jaarale waaye gëm loo leen ne àdduna itam da ngaa war a doylu ndax loolu tax njabootam ñoom ñëpp a doylu woon gisuñu woon àdduna muy lan muy poñetit dañoo gisoon muy poñetit àdduna sëriñ bi seereel nag ko nag ndax xam nga ne rëbb bi ma la junj léegi
dégg naa bi nga xamee ne sëñ Mourou Awa Balla ak ñi ma àndaloon yóbbu nañ ko biñ demee sëriñ bi dafa wax ne nañu yéene képp ku nekk ci biir njaareem nga indi ndab ñu defal la ci ay naat la woon booba ndax dafa bari woon ba mu demee mu ne lii de am misaal la ci jubloo wone Ibra Faati ni nit ñi dañuy rëbbu àdduna moom muy rëbb yàlla ba jàpp ko ba am yàlla maanaam nit ñi dañuy rëbb àdduna moom muy rëbb yàlla ba am yàlla kon nit ki seere soosu itam lu mat a bàyyi xel la ci noonu nag la nekk ci dundin wu am solo woowu ci ndigal loolu nga xam ne moom la ko sëriñ bi joxewoon nga jàpp ne itam bu ko sëñ Tuubaa néew doon sancal ab dëkk diirub sëriñ baa ngi moom du am ab dëkk moom ndax li la koy xam ne moom bi ñu nekkee Mbàkke Kajoor fa sëñ ba la nekkoon bi sëriñ bi ñëwee Touba fa sëñ ba la nekkoon jamono yi sëñ bi nekkee daaru salaam fa sëñ ba la nekkoon donte nga xam ne foofu yàggu fa jamono yi sëñ bi nekkee Mbàkke Bari ci sëñ ba la nekkoon kon moom fu fi sëñ bi nekk rek fa sëñ ba lay nekk moom jéemuta lijjanti kër waxantuma la ab dëkk mais laa yuqiimu wala yuqaam bi nga xamee ne dem na ba am ndigal nag ci 1912 nag sañc ab dëkk nag ci la sañc Daaru Muxti googu nekk fi nag di jaamu yàlla moo ko njabootam ba 1943 ci mois de août ba def naa 26 août wala yu demee noonu mu daal di wujji borom moom itam bàyyi fi ay njaboot ku mel ni Cheikh Mamadou Awa Balla mu def fi la ko war mu bàyyi fi Cheikh Abdoul Khoudous mu def fi la ko war mu bàyyi fi Serigne Cheikh Khady mu def fi la ko war waaye mu bàyyi fi Serigne Abbas itam ñu ñaan mu yàgg fi te wér ak njabootam gépp xam naa comme takkusaan jaa ngi taxaw fi balaa wax ñëpp alhamdulilah.